Rewmi 24 TV. Warahmatullahi wabarakatuh. Waa daara ji maa ngi leen di nuyu bu baax. maa ngi wax mbokk patriote yi ñi ànd ak Ousmane Sonko nañu maytu ñu leen di manipuler nañ koy maytu donte xam naa mën naa ñu xam li may wax bis bu ne bu fekkee ni lañ ko bëgg a jàppoo saa yu leen waxee saa yu seen mercenaires yi gars yi seen mercenaires yi saa yu génne wala seen journaliste yi bind ab tweet na dana génn tey ngeen arrêté seen campagne wala seen convoi ñoom buñ ko xamee noonu bu fekkee loolu rek mooy tax ngeen mën a arrêté seen convoi chaque jour kenn nit ñoom dana génn bind na dana génn tey ngeen arrêté seen convoi su fekkee ñoom ñu continuer di campagne dem leen continuer seen campagne bi fu waay mën a nekk ci Sénégal da nga campagne convoi fu mu war a dem na fa dem saa yu yigéen génn nañ ko ngeen soog a wàññeeku loolu kese mooy solution waaye bis bu ngeen ko jàppoo nii suñ leen waxee dana génn bu seen mercenaires yi wala seen journalistes yi génnee bind dana génn tey rek ngeen arrêté seen convoi noonu lañ koy jàppoo suur kenn génn dana génn tey ngeen taxaw ñoom ñu dem campagne bàyyi leen xel loolu xam naa nag mën naa am yéen a ngi koy sóoraal waaye topp manipulation bi état bi de ma ngi jëm toll nii waruloon nag état bi gouvernement bi di leen manipuler ak journaliste yi dana génn tey dana génn suba loolu yéen seen yoon ci nekk dafa ngeen campagne yi